أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow miy déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, woor weeru koor yàlla moo ko farataal mu bokk ci juróomi ponki lislaam yi. sunu boroom moo wax ci téeram bu tedd bi: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. farataal naa koor ci yéen jullit ñi ni ma ko farataale woon ca ña leen jiitu woon, maanaam xeet ya fi jaaroon njëkk yéen. jëf ji gënal yàlla nag ci jëf yi mooy jëfe li mu farataal ci yow. sunu boroom subhaanahu wa taala moo wax ci alxadiisul qudsi: wa maa taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabbu ilayya mimma faradtu alayhi. lépp lu baax lu sama jaam bi di def ngir jege ma, dara dàqaluma ca la ma farataal ca moom. kon jëpp jëf ju baax jooy def di ca sàkku ngërëmal yàlla na fekk nga def lam la digal ba pare, maanaam la mu farataal ci yow. woor weeru ramadan nag wax nañu ne ñi ngi ko farataal ci jullit yi ci ñaareelu atu gàddaay gi. sunu boroom subhaanahu wa taala ne nag ku gis weer wi ci yéen na woor, mooy fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. maanaam 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru Shaabaan ca timis boo séenoo weer wi gis ko, weeru Ramadan tàmbali na. boo xëyee na nga woor, boo ko gisul nag na nga mottali weeru Shaabaan wi 20 fan. bis ba ca topp nga tàmbalee woor te xam ne weeru Ramadan tàbbi na. li sunu boroom wax ne ku ko gis ci yéen na woor, moo tax boroom xam-xam yi ne kon du force ci jullit yépp ñu umandoo. kon yow mi ko gis ba ki ne la gis na ko nga wóolu ko, yaa war a kon ñii nañ, ñii umuñu, warute doon problème. waruñu ci di nga tante, li yàlla wax leer na. kon ki nañu jàpp ne dafa gis walla mu wóolu kane gis na. ki umut ñu jàpp ne daa gisut walla gisut ku mu wóolu ku gis. mbokk yi, lan mooy koor? ibnu Qudaama wax na ci al-Daxira ne koor ci ni ko lislaam yoonale mooy al imsaaku an shahwatay alfami walfarji wa ma yaqumu maqaamahuma muxaalafatan lilhawa fi taacati almawla fi jamici ajzaai annahaari wa biniyatin qabla alfajri aw macahu in amkana. mu ne koor mooy téye sa bopp walla bàyyi ñaari bànneex yi di bànneexu gémmiñ ak bànneexu pëy ak yu mel ne ñoom, ngir juyoog sa bànneexu bakkan ci topp yàlla ci bëccëgu bis bi, ànd ak yéene ko nag balaa fajar, walla mu ànd ak fajar gi rekk bu fekkee mën naa nekk. Ibn Rushdin nee na
koor mooy imsaakun an altaami walsharaabi waljimaaci min tuluuci alfajri ila gurubi alchamsi bi niyatin mu ne mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo maanaam jaxasoo diggante borom kër ak soxnaam li tàmbalee ci bu fajar gi duggsee ba jant bi di so ànd ak nag yéene koor gi. kon waxi ibnu rushdin jooju leeral na waxi ibnu qudaama ji. kon ñaar yi bu dajewut sa koor du wér. bi ci njëkk mooy yéene. bu fekkee da ngay woor bis bi nga jublu war na la nga fanaanoo yéene ji maanaam ci diggante bi jant bi sowee ba fajar gi di tàmbali. bu fekkee nag bis yu bari ngay woor lu mel ni weeru koor bi benn yéene bi rekk dina doy. ñaareel bi mënta ñàkk ci koor ngir mu wér mooy moytu luy yàq koor muy lu mel ne lekk naan jaxasoo wàcc ak yu mel ne ñoom. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin.